troisième question. Wadjine na dafa fekk kuy tuddé ak soxnam yag na ko dégg ba mu yam ci door ko ba mi wadja dé sax nak way lan la ko ci l'islam wax kuy tuddé soxnam wa ci rondo no tuddé ni rek dem un problème am assez ko ñu ngi noy def da ngay semmi tuddé kessé rek war di talé mënta nek leg nak way atté bi day nek soxna ci tudd ak benen goor bu jëgëram ak ki fekk kuy tudd ak sa soxna nga ré ko fofu la mbir mi nek kenn ko len dula wax suñu borom wax ci alcorane ni mom sar baangi ni suratul nur la nek yalla dafa ni as-saniyatu wasani fajli do kulla wahidin minhumma mihata jalda ap moy kat bu jigen ap moy kat bu goor neena ñom ñaar li war ci ñom ñu door leen ku ne téméré ya mom bimu rayé gul waja jabaram mom li lañ ko raté astaghfirullah ëpp na lool ndax jabar ji amna jëkkeer daté ko am jëkkeur jëfëndi ko ko ak ko amul jëkkeur du ben ci am jëkkeur mom dañ koy tek ci ben montagne lu xawa kawé rek camion 8 mètres yi nga xamni am nañ ko fi ñun kibi ñu yëndi ko ci carrière ba mu du yëndu ay xéer yu ñu bu ñëw ñu jël xéer yi wo goné dëkk bi yëpp ñu jël ay xéer diko ko door ba kër mi faatu ci am jëkkeur loolu mo doon atté bu nekk ko amul kenn duko door ay xeer yaat lañ koy door yar bobu nak ci la wérante wi ne ndax da ngay wut yar bo xamne matna 1 mètre nangam banam fi xawa dij wala yar bo xamne moy de 1 mètre lay doon bobu lañuy wax est ce que bo door da ngay xatch ba ca kaw xatch ko malako yene xam nga yeen say nit toñ la toñ yo xam bu lako door lo yo do ko door doori lim ma def door lim ko yene nga koy door ndax aw yet ngay wul bo ne dir mu melni ko dem al akhirah bu ngeen doore ngeen doyegul lolou yene amna tere yo xam dañ ni bu le boba sa foktan bi bu mu jox kon ni ngi koy doore am nek sa am nañu atté nonu ci yene ngir yi am nañu wax nak nekku ñu fi di koy leral dañ ni rek nañ ko door témir ya lolu lañ wax mom ci nga xamni amul kenn yorul borom ko ne suñ leen ko deful makkar day teggu ci seen loos bo xam da leen di top yalla mo xam ba kañ su leen yalla jéggal bo légui da leen di lek mo ne ci kanam lolu la lay wax jéggalu yalla kenn xum fu ne kenen ki jass moy ki fek kuy tudd ak jabaram yow nga ray waji nga door waji ba ray ko du lolu def mom da reylo wuñ ko won mom ndax yorul jeul ci l'islam mom mom waj du amirul mu'minin dajalo wuñ ci pinci mi sante ko ndiko ku moy yalla door ko baray ko mom yorul bat bi te l'islam mo wara delegué ki xani moy rayat moy doore kon xolam bu tang lay wax xolam bu jeex ci la fekk waji xom nek rek am tak sagom mu cior ko wala mu jam ko faaka wala mu ray ko ben yoon lu ko dese même bu dé ci suñu rek yi nga xamné até wuñ ci diiné dañ ko yobut ci yoon police japp ko sandal dem tejj parce que bakken bi mu jëra tax kon amna nako waron moy mu dem kalamé ji ko mom ci yoon bu won bi l'islam di né yoon akoy até no ko waji tek ko ci fenn mom bam ko signalé la ci genn imam moy tan ci équipe bu ñu tan nga xamné ñoy door door yoon ba ñoy réyaté ni aljuma ci takusan buñ julé ba paré nan dajé ci penc mi diw lañu duma ñoñé ñu tan nak buñ koy réssi wala buñ koy door ci seen image kën ko gis dañuy diggé sew wala l'islam mi sérié amna ben masque bo wara yor bo xamni kën mo ta xamni yow mi assis yaay lor wacc kën duko publier ci biir mbolo mi diw lañuy duma
Aziz sekolah dulu macam dia. Tengah nak cuci kawal. Bunca yang diskiru wah lima dah membapare. Banyak pun dia kongir oleh kendo kalifat. Nampak Bismillah. Mau wakon nak kau kubiak cibir. Mungkin dulu mau fukinit. Banyak pun saya betah orang cahaya kau mau naik dulu. Sunat pebalu muda egg. Baju itu dijusuf badur nak kau betah wanji terdeu. Nampak kau faham konak. Bakar bagi yang macam amur bakar. Bunyak sesi dulu bapare bakar bagi yang. Ia kiri kulon dari ini mcl. Ngoko. Sunat sesi red bakar bagi yang. Bukan nindok. Dalam def nanggam lek. Raya nengko sawara lejem. Dia dimatu sawara. Tengen tiba akhirnya licik cuci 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 dunam. Nyari nit. Lama safar. Lama safar cuci dunam. Cilu mian nono. Ken nengke khani mana tu dumi jigen. Ken nengke tam khani matu. Khani mana mui gua khani matu. Nyam box satu nyam nyam. Kugur kimi bim kau defe mui nyuar bahum cerun tiba nengko kat alat tu. Bukan ini yang halak lepas. Alkunalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nukul lima halak. Lain mula halak. Mereka kata majalu aksoh nedu tema kote. Nah, lu tak amna aksoh nasi makan bapak yang fakir punya. Pilih fadminya aku yang tadi. Lepas aku fakir mizang mizaf disku. Entah kau orang kenal. Tunggu aku. Wajibiri baca karam Rasulullah. Nukul kata majalu nangkam yang tadi turunnya. Mereka kau nyetir. Mereka kau nuat yang nurail. Wow, lutah muniu wakku yang tiapun pun jenau, tontuku. Muniu wakku tontuku. Wajah sisi, kon kadu ya Allah dalam cikarusul Allah. Nah, yole ya Allah sendiri. Kau nak ngadepku? Wajah anda kotor apa? Bawa kubai pun dia gila. Mulai niko kon water, wajah jelas kon saya bilam. Ragali ya Allah mau foto lumam. Jika bukan nyinggah naik sajian, kian duku ya. Naik sajian dem tu disegar. Sanggup asyik kaya nyusah ikhlas. Bawa mana staffur labah, bawa mana salah nebitan alial nama alijik. Lai doku aku re gay ni munded. Hah? Aku mende ayak kasur bicap. Lu ni ning curi ku bagi rich. Kaya nyom, lini nyom tipi janggalon. Tenggungku, singgung singgung egg rich. Fok na def nanggam dah matagu alij problem. Lol tolway. Nyai ayuali pira koman. Jum nangun I jumga. Yang tipi santane. Nous avons pris le geste de l'Islam de Moufat. Nous avons dit que nous avons commencé à dire qu'il n'y a pas de faillite de demander ce que je disais. L'occasion est tout le monde. Il y a un gars fort. Il y a un gars qui a dit qu'il n'y a pas de faillite. Il n'y a pas de faillite. Parce que ce qu'on a fait, c'est qu'il n'y a pas de faillite. Il n'y a pas de faillite. Mais il n'y a pas de faillite. Il n'y a pas de faillite. Quand on a fait ça, il n'y a pas de faillite. Nous avons fait un réfect pour le faire. Nous sommes passés. Nous sommes venus. Et si nous avons fait un homme, nous avons fait un homme. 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 Dalam wah ni mangi dalam wah tercial mewujud ni, aja asaman lal suf, wajinnya dijauh, firma tuok ni mangku senca aja nemu diri aibalan, kesana aku caja nemu diri aibalan, wajang caja, biru giro serik laku malaki germani, yubungir liko jalan santun teflo kau matan laku, iya nak bakar jalan, biru telefon iya kau yarin, kamu loni fine kima jalan cekau suf, gaya kau aku bakar. Komentari. Fine ben wajah ben afer. Nanti saya kunci televisi, dekunci jurnal. Mana 14 million Senegal iep puri kau. 14 million iep ambakar. Rakasal kau kenal bom setmu. Besar dah lah santun ni. Aku mui. Banyak kau yang lawan jatuh. Ken duku siul. Ken duku siul. Nah, dah fopon. Mau duku. Yang lawan musuh waktu Al Quran ni, boleh jaro. Boku, kata kau kau teman ibu dan jalan, jalan musko. Wah jalan berapa? Lah, tak perlu. Bulan jaga lah wah, fin kau ada bulan faham? Kergi yang kembali nyokulai atas bi, tapi fajar sen bok, buka awal lah, buat awal dok ada.
waye bayiwul ba nga dugg ci biir bari ñong ko ci kaw di jëndiku mën na bu ko def wax lool de mukk bul jégué rek loolu gaay naan bul ko laal bul ko jégué loolu ñu xam loolu alcorane waxon la taqribu bu len jégué mukk ñe ñu yent bi tax mu ni innahu kana faisa wa sa'a sabila ñaari baat la yu doy waara innahu kana faisa da fay tilimal askan wasa asabila te da fay yaqsa yoon bi nga jëlone yow li nga bëggone opté pour def ko xaw yeen say nga gis ku juddo ci pinj fasiyene won iliman dekk bi ñu dem bam wuul ñew moto iliman wa koñ bi xani moto ko la waji waxon ni bañu tan iliman ci dekk ba ta laaj ci loko soxna ñen tan ba ngor ñi ku ci ñu wara jifi jaaka ñi dañ ko mujju tej nga kon samp rek ben awajum ni ku yel fal diw mu ni diw koko diko eh jox bu neeron ngeen jox ko kenen te ken waxugo ko dara man nga rentew ni fu bu neeron ngeen jox ko kenen te awajum doko ni sey yaa yaa falo rek lol da fay am motax ino kana faisa baat bobu lu ni seigne cheikh wa sa asabil da fay yaq fami donte yow goor gi xamoko xamone bari ana ko xoti mbubu tek ca mbaxana wutus ciat jënd frontier ba mu doy te ki ngay yobal école juro ba sa asabil ngo nga ray bu ba tap tapal nak eh nga ta yalla wacc fek midi ha fek domi ba asis ngay gawali jënt fek na ha non nak dem fa du tolli ndessane du ñëwé présenté wu nak mom assis waye heure bi xalé bi jang ci buntu keur lay taxaw rek nan ko ñi rek oy jangi ndessane du ko sax ndessane papa ba xamul num leena waw rek waye mom xamna li xam soxna sax xamna ni diw mi mo sacc ci cëré jamm deug wa sa asabila innahu kana faisa wa sa asabila mo tax dañ dan wax ni bo juddo ci dekk ba man won uppen ci taxamo ko kuy sa baye xasté warul té dom ba yaayam rek ko mëna watal ni mako jox fini li wax ji bari fini téxéri ci dekk bi ku nekk di wax lu sama rom lu la neex yaay yi képp mëna wat ni diw mi di way baye baye day rafet ndox rek ndax yeen saay mu dem Dakar da ñew yeen saay mu bidenti soxna ci dem marché té digënté bi nak lu neexaj na fi té seigne cheikh tiyane ci bu baax ma baat ba mu waxon da reedi da wax ni ko xamni benn sérum sér bi mi wado man na ëmb téméri tuba yi goor bala né sama rom nga war ko gëm da dé nga wax bi sen skumba si ñu yor ni waxtu ko sé balal ko téméri goor ma jël sen tuba yi mu takku man opi ni fay gi nak dila xélel ataay da takk da téméri tuba yi loolu yéemi ko la way loolu may yàlla la ci yow après ngeen fini ko seen seet yàlla waxoon loolu ah yàlla xam na ko moo tax ñoom seen dégg rek la fa rëy kon loolu mooy defi nekk su ko defee nag kon ki rey rayloogun koon moom am na bàkkaar moom waaji rey waaji ci jabaram am na bàkkaar bu fekkee daale ba noppi nag téye soxna sa di yor nam mooy kat te alxan dafa waxoon ni sani laa yan ki xuha ila saniya ab caaxan kat dañ ko wutal ko mel ni moom koo xam ne ñoom ñaar kii du yendal du fanaanal kii du yendal du fanaanal ban dajee ca boit ba nañ leen boole ñoom ñaar bu kii demee marché duggi añ togg añ balaa ñëw kii dem sàcc te ñëwaat su kii demee liggéey ci atelier ba pour andi ji dépasse balaa ñëw kii dem sàcc ñëwaat rek ñu rajo fi kafa ci loolu lañ farante fi ne ko woon sa borom ginnaaw seet foo dolli koo tuuti dogalil si watte boo ñëwee doo ko wax dara nañ yàlla musal ci ñoom te defaroon suñu dund defaroon na suñu deret defaroon suñu jëm moo tax mag ñi daan def ndeysaan seen ñaan yu baax yooyu suñ la mu saa may soxna ak noo ma la def bala nga ànd ak moom da nga daan wax allahuma jannib na seytaan bi wa jannib seytaan bi maara soxta na naa ngi jàng ñaan gi ndax ngeen man ko allahuma ijxal lana min haasihi waladan saaliha waj alhu taqiyan naqiya laysa fi xalqihi sayhun wala nuxsan
waj an haqibatuhu wa haqibatuna ila khayr bu ko ndaw si mané muy ami ñen dogal nek ci seen rapport même so fekkon ñom mudok ñom mor ak ñom dem bak ñom ngone ñepp jaar fa seen borom day fop seen bagage yi seen yoy yi fa bay yobu ko de côté yow di nga da koy aral ba li ci juddo yow yaay doon bayam leer lay doon xam nga bo gëna gaw protect yi gaay yor ndax bobu arul dara lolou moy li fi nek motax julit dafa wara jang ñaan bokku nga ne yalla ma ngi lay ñaan nga musal ma ci setan musal ci ndaw si and bi ni and ma ak yow yalla nga ko defal dom ju yiw jo xamne ju top diine lay doon te nek ak katcho wax ko ci wolof do ga and ak sa soxna yalla dafa bëgg fo tollu nga ñaan waye tukki nek ci biti yag fa lol ñew rek ni fama tambalé won fama bayé won nañ fa tambalé wat man naam fekk nak gaay ab nañ auto bi doxantu ci ay yoon ñew garé ko ci garage bi raxas bam sét tégal la ñam say nga sét fekk huile bi manki nga xamni kon amna fu demone wala essence bi japp ci yalla rek okay kon mom amna bakkar mom mi rayati ndax rayro wuñ ko won waye ndaw sa def na lu bon nañ tuubi dem ci yalla li tax wax nañ tuub nak moy jeul islam da dawatul fimné motax acte yoy nga don gis l'islam andi won ko pour nga doxal ko fim nek ni yombul seigne cheikh da jamono yenen te bi amna ñi ko tuut ci khulafa yi mi ngi don dox mais bi ndoxé ba jamono ak ci fim ak ci amatul men penc ci leg wala bayiwul bok penc mu ñi atté atté diiné legi lay ko def mo fi nek waye kuy door door yoon amatul kuy sanni ay xeer amatul yedd bi mag grand def ci penc bi sax wo di yedd ko sax amatul kon kan mo lay do fim nek bo beugé tay ko lu amul motax comme atté bobu amatu légui tuba fi seuss tuub nak yalla mo wax ni la taqnatu min rahmatillah ñu ni ko lutax mu ni inna la yaghfiru sunuba jami'a encouragé wu rek ki def limi def waye yalla neena bu len nagu ci lu bon li ngeen nekké bané yaquna parce que amatu ko ma dur dur yoon kon fuma jëm ta defna li ñuy téré la taqnatu min rahmatillah yalla ko bari yermane def lima def dafa reuy parce que soxna jambour la lima def reuy parce que ab jangala ab jeg la ab li la ab nangam la yalla ni inna la yaghfiru sunuba jami'a bolem bakkar buñ ko dajale tek ko sox ak man wax ju wer ma bal kon na ñepp tuup delu ci yalla suñu borom comme amutuñ ku len door donte sax buñ amun ku len door du ñu door len waye nañ tuup rek waye door ni tray ko mom amo ci droit du may sax amo ci droit dañ la warona kalamelo nga dem ci yoon comme leg amna lu ko remplace donte sax moy la ci la ci amul jariñ muy police ak gendarmerie demal den waj sama kër la fek ta joxe prof ñu japp ku tej ko l'islam newon na ay sa bo fekke ñaari nit ñu tégalo di defante ba nga ñew yem ci yow nga xam da nga don jël ci ab cas fi rek yem ci lool neena bu ko wax de bu ko di yatam li ngay def neena nga yeurndu ba ñoom ñaar nga gis li ñu tégaloo né bu leen yeen nga xamni dañoo tégaloo dé ndax man nañ ko wacc té éggul di tax loolu lepp yalla diko wax nak bañ lu mëna tax ci bëgg sa yako wax mu wër néna néna su la ko sa jot mayé su mu rob sarbet ajal sarbet dem jaron tanké ba gis ni waji bagage yi mu yor mi ngi ci biir galu du soxna ci dugul ci biir galu ni beutri pont bobu ci bir nga xam mom la fassene bi di weur ni mu duggé mu wula ni bagage waji mi ngi ci bir galu soxna ci suba wa murata ni la ay man li fi nga na ay man li sey cheikh ngeen ni ci ndaa ay sulu man nga ah man kay duma la wax mu ñew yeren sopam fekk mu mel non mu na ñi def nañ musiba keneen ñew yem ci mom nek 4 personnes yo xamni wotante wuñu nak la wax waxul nga taxaw fe ni kay len da nga ne kala mbaj nak yow boba te la ta dakhulul jannata anamam waxto wo fekke lu bon nga wote pour def ko ra mbaj bu ci ñent yamando yo xamni ku ne ya ko gissal sa bop lu do ko genn nak dem ci atum su borom keur genné lan la yow loy xexet ni lan nga ne man kay nangam ñoo fekk ni foko tek diw ni yow ni mako séré foko tek diw ni mako ba ñent ñepp ba séré ndoko su ba wa waju li do door yow dama defé nak lolu
xana mel ni yambar doxu ñak fay la barem ci bagage jambu xaar bañuy agn sa sa sir ba xamni fi ngi ko def keneen fek la keneen fek ta daw lolu xaru la xana bala jangani ñeul di daw daw dem seew kon ki non lay fete kon lolu la alcorane wax té néna buñ ko xasse def waaja nañ ko duma té ñako don wax buñ leen jëlati buñuy sédé ci diiné suñu doon metti na dé ki fek ki wax nangam diiw suñu takati sey ni nañ ñuko séré mom mi feñalon lolu buñ ko jël ba xol ñun liñ nekk ci dëkk bi diiw du yendal du fanana ku ne nga tuddu ko ku ne nga waxal ko té mëno ko waat ku ne jiñ nga ko té woru la ndax da la romb ci pinj mi rek dem doxi soxla gudé ñew nga ni ñewati na ki waxtu sangam lay bañ ku ne nga wutal ko ko yow kenn do ëpp la bakkar koku dal moy deuxième question bi kon ki dooré def na bakkar wër saraayé wër ta dooré na tuup mom delu ci yalla togn nañ ko nak waye amna nu mëna na faje moy mu kalaami wa ken jere ngeen jeuf muy waxtan bobu nga xamni fi len koy jesse ci ETP Serigne Assane Kane ginnaw tisbaru aljuma ñuy gërëm ñepp di jaajeufal ñepp ci setan bi jere jeuf kan Serigne ñaanal barakallah sante yalla bu baaxati ni ñaan yalla li ñuy wax ni djublu lay bir juli rek lañ ci djub alcorane téré ba ngi ñu yoré donte ñun matuñu waye yalla bu ne waxal leen ma nangam rek xam nga dafa nit ñu xam yalla leen tek waxi leen ñu jotli kaddu suñu borom tawba taala kon yalla moy wax lu ndax bëgg jaam ñep sowé ëlëk bañ ñu am problème motax ñu koy indi non waye ma ngi ñaan mbolem julit yi yalla jéggal leen kasso bi ñu nek muy aduna té problème bu suñu maam amon tax ñu ñëw fi yalla andi fu kenn ku nek wara def lu tax nga genn kasso damat ci jammu ja ci ajra ja andil nu ay lay andil nu ay pexé andil nu ay ñun mara dafa genn ci ñun ñepp yalla ñu jaar ci pexé ba def ndax kasso la ci ñun li ñu yalla doon téré lepp ñok mom ñu dëkk waxna la ko fan yi fi nek ku ne yaangi wut sa adversaire ci biti def ko muy sonno te xek non yi nga am yi ci gëna graw ñu ngi ci yow kenn ku ne sa ñenti non yi nga xamni ñoo gëna graw non bi lay teeru ci biti yor arme yor paka yor jersey fas la yene ray wala fas yene bind ci yow yaq sa der ba doto jariñ non bi ko raw yaag mu meena dekk ñent lañ ñaar ñi sa jëm lañ abbu lo ci yow yaay seen bëtima biñu dëkk yow appartement bi sa ñaari non xamna nak wéru dé ñu fay la mo tax bo leen gënné ñaar ñi yow yaay dem seen kër nga defé lu fay dëkk xamna li nga leen di fay tax yow duñu la gënné ñent non yoy ñi yaa leen di fay mo tax duñu la gënné ñi ñoo lay fay mo tax gënné wolé premier non bi moy sabaken bi wéru lé mu fay la moy bandex bi la lay jox lo bëgg rek mu wutal lako gis nga ko non mo tax doko not mukk mu bayyi la top sabaken bi ci moy sa bëgg bëgg bi comme neex na tay yi te ken duruma wet bo legena fa delu wat ñaari non yoy yaak ñoma andando sa bakkel ak sa banex lu koku do setané de ñaar ñoy nak li la senton nga def kora kor ak ñom ba not leen ba oli kon sa bakken yilif la nga yilif sa bakken oli kon sa banex yilif la nga yilif sa banex ba loy lek nga xam ko loy naan nga xam ko loy jëfëndiko nga xam ko ñeneen ñaar yi nga xam ya dëkk ci seen biir nak moy aduna ak setan am xam nga aduna ya dëkk ci biiram ba nopi def ko wujju fum lang la ngi jëm nga top fenn mako xane liko aduna tek yakamti na samedi soir ak dimanche soir mu yak bopam lu ne la fay dajel ñu mel nonu nak nañ yalla musal ci ñent noni muy banex bakken aduna ak setan ñent nan yoy suñu biir lañ nek ku len daane daane nga noni bon ya keneen mëna lu ko dara kon nañ ko bayyi xel ñent non yoyu ñoo gëna graw ñepp
assis ñoo non rek kon moy li nga xamni mom la leen denk de soñé ci li ma xone rek salat yi ñepp def ko 12000 fois yi nañ ko santane bu yagg bala magal mbare geñ ñepp def ko kone ki juni ak ñaar te ñaan ci yalla li nga bëgg ñu ñaan ci li bëgg bu ñe di caricature ñu ñi def ay am ndax ñu fu ñu yaqko ñun ñom ñom ñun ñu defaro ko ñu kon nak yalla yalla defal leen jam yalla defal leen sutura yalla jéggal suma bakkar yu reeg yu muccu té lo rek mo am solo ci nit dem ba ëlë nga taxaw ci kanam yalla dara bañ la top amin yalla nañ ko yalla defal ci barké bi sallallahu alayhi wasallam orienté na ci yoon yu bëgg mom ñu diko jaam diko dund ci suñu xol diko yek ci suñu yaram té nu sopanté li ci lay karim tay sénenté lu baax wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon jërë ngeen jëf Jangan lupa like, share, dan subscribe.